salaam sama gars yi dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen bëggoon won nan ngeen di def ba créer seen compte Wave. voilà comme Wave ni ngeen ko xamee moom léegi jarutul ngay dem ba ci agence bi pour am compte. voilà mën nga jël sa téléphone su fekkee iPhone nga yor wala Android voilà n'importe quel Android Samsung Huawei voilà yëpp day dem. voilà léegi nag pour nga créer ko lu yomb la da ngay dem Play Store léegi soo demee Play Store nga ñëw fii nga recherche application Wave. voilà man nag téléchargé naa ko ba pare léegi du coup man dama koy ubbi directement. voilà léegi soo leen ko soo leen lee fii dafa leen laaj na ngeen joxe numéro bi ñun nag dañuy joxe numéro bi nga xam ne moom la ñu bëgg ubbi compte bi. par exemple man numéro bii la voilà xaama joxe ko léegi su ma joxee numéro damay def suivant. voilà léegi soo defee suivant fii dafa leen laaj pour nga joxe benn mot de passe léegi nag nga joxe mot de passe boo xam ne après da nga ko téye voilà bu leen kii mais quand même fekkee da la réer mën nga ko def foofu mot de passe oublié après nga récupérer war ko. léegi fii dañuy patienter dafa ñuy envoyé benn code si suñ puce bi léegi su la ko envoyé ci nga voilà gis nga dégg ngeen message bi jot naa message bi donc message bi ma jot moom laay dugal fii. voilà léegi message bi soo ko dugalee rek soo dugalee code bi mu la envoyé rek da ngay gis ne compte bi day ubbeeku ci saa si. léegi ñu patienter ñu xaar tuuti voilà gis ngeen compte bi ubbeeku na ñu ngi nii am nañ compte. voilà lu yomb lii kese la woon jaratul léegi ngeen dem agence bi pour am compte. waa kay jërë ngeen jëf sama gars yi ñu ngi yemale fii vidéo fekkee vidéo bi neex na la ñoo ngi ñaan ngeen abonné te partage sama gars yi parce que am solo la jaa ngeen jëf.